الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وما بكم من نعمة فمن الله لكن يتعمل سكر برم سبحانه وتعالى diko ñaan mu dotti waami xéewal ci sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëwaat ak yéen ci jaar-jaar yi Seydina Musa alayhi salaam di kenn ci ulul azmi min rusul mooy qisas yoo xamee ni nit ki dana ci jàngi lu bari dana ci xame lu bari ndax dana defar ak dundam la ca feeñ ci ay jàngale bàyyi ko ci jaar-jaar yonent yooyu day defar ruuxu doomu aadama defar xolam xamal ko it ni fi ñi fi jiitu woon am na ci ñu baaxoon lool royal ci ñoom am na ci ñu yéesoon lool moytul seenu yoon ndax ci alkaane lañ mujjoon waaye nettali jaar-jaaru yonent it nettali la booy jàngale jaar-jaari nit yàlla yoo xamee ni tënku woon nañ ci ndigali suñ boroom yi subhanahu wa taala ba làq ngërëmam moytu woon nañ ay tereem ba mucc ci mbugalam Seydina Musa kenn ci ulul azmi min ar-rusul waaye di doomu Imran waaye di sëtu Seydina Yusuf wala nga ni sët ci moom waaye di sëtu Seydina Ismaïl Ishaq sëtu Seydina Ibrahim alayhim salawatullahi wa salaamu okkiñ mbokk yàlla seen mbokk ci Yàlla Mame Bocar Cissé ci kàddu gi Alfahim Sarr ci technique bi ngeen ànd ceeg Thiénaba TV ñu war a ànd ak yéen ci jotaayu juróom-ñetteel bi ataayu juróom-ñaareel bi gis ngeen ni Chefra nettali na la mu gis ci yonent yàlla Moussa ba nga xamee ni soldaar yi ñëw nañ dugg si doon seet ndax kër gi am na ko fi am doomam de dégg ngeen lam ca nettali kadalika it Asiyatu bintu Madahim soxna Firawna wax na it lam ca gis moom tamit lam ca nettali léegi woo yàlla ngi wane ay kéemtaanam ba tey waaye seen xuut départ na ba tey ma nga ndeysaan Madiana fa seeni àgg Makkatal Mukarram nag ngir war a jooxal tey ji ak ajam ci jotaayu juróom-ñetteel bi ñu xool aj ga nan la demee nan la aje yan leçon moom la ñuy génne ci xajju baytullahi alxaram waaye it ngeen gis ba tey ni Haamaan mi ngi ci ay pexe rek ak ay envoyé ay agents secrets ba tax na Abu Musa wala Abu Qarun jël na ndeysaan doomam ja ànd ak moom waaye fexe bokk ci agents secrets yi nga xam ni ñooy jàppale Haamaan ngir xam seen xóot ay mbiram ak fan la jëm ak lu mu fay wuti ak ndax sinoo mi nga xam ni moo ànd ak seen xóot ca Firawna dàqoon ko ci pale bi donte mbokkam la ndax dafa gëm yàlla mu boole leen ci agents secrets kon nga gis ni kon Abu Qarun moom bokk na ci liggéey ba léegi bokk na ci emploi yi nga xam ni di leen jël mooy Haamaan pour ñu liggéeyal ko danañ xam lan mooy topp ci jotaay boobu lan lañu gis ci juróom-ñetteelu jotaay bi ci seen xóot ci aj màkkaam waaye tamit chef la lan mooy topp ci ginnaawam kon ci jotaayu juróom-ñetteel bi danañ ci xam loolu incha allah ki nekk ci kàddu gi seen mbokk Mame Bocar Cissé thiénabatv.com rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentéeral ngir mbir mi gën a am fayda data min lisaani yafqahu qawli kon ñu dem ci mi bi xuur juróom-ñetteelu jotaay xoolal bu baax sa kilifa gi buur bi doomi bàyyi texi bu Firawna la ci wàllu deret ci wàllu yaram satu Haarun doomu baayam la ñoo bokk ndey ak baay seeni wayjur waaye aw santam ma nga jóge ca
yàlla ya muy sëru yàlla ji kon bu ko kenn jige palaasam bi ñan ko respecté bu ko kenn jige doomi Firawna sax waxaale ma leen jigéen ñoom ñëpp kon dañoo war a fexe ba sàmm ndaw si bu baax bu ñu ko sàggane benn yoon lu tolloog tarfatal ayni ngir ñu aar ko même bu juumee sax nañ ko aar ngir màggal fauteuil bu màgg ba ngir màggal tamit Haamaan bi nga xam ne mooy Firawna da mel ni am na luy fëgg suuf de waaye ñu xool Haamaan xam ngeen moom ay mbaam xoox lay yar nee na moom ñooy ay jabaram ñooy ay doomam amul doom xoolal jirim bu tuuti bi doomu booba fóoti la mbaam xuux mi yaayam daa dee fekk mi ngi juddu moo tax ma def ko ma doomoo ko dama ko doon tuddee booba fóot laa ko tuddee ndax yi naaw avion yi ngir muy contrôler wax yu bi ndeysaan yi fi dof rek lay def mu ni doomoo naa ko moom jirim bii ngir mu wutu yaayam ci palaasam bi yaayam nekkoon ci palaas bu sell bi yaayam moo fi nekkoon ci mbaam xux yi yaayam dee na kon léegi maa ko doomoo sama doom la léegi li ma rey juróom-ñaar fukki junni rey naa ko ci ay góor yoo xam ne dee nañ ci liir yi juddu woon rey naa juróom-ñaar fukki junni moo tax nag léegi man doom ji lii mooy sama doom rey naa doomi jàmbur yi waaye man lii mooy sama doom mbaam xuux bii xoolal ki nga xam ni mooy bàyyil xel kii bi ki nga xam ni mooy sage-femme bi léegi nay liggéeyal buur bi waaye buur bi nag boobu jigéen bi moom daa jël mbir du am doom mënta am doom daa jaasir sabote rek kon moom soxlawul sax ko sage-femme ku dul am doom looy doyee sage-femme ah moom nag moom la jigéen ji jël wolif ñëpp nag buur bi moom la jël danaa tuddal buur bi sa kilif sa njàmbaar dinaa ko wax ni ko jàmbaar nga gis nga moom ca kaw la dëkk waaye aanoo mi ngi noonu di ñëw ano dinaa la takkal soxna si gën a rafet ci njaboot gi ni bi xur wax na ma nag kan lay doon jigéen ji gën a rafet ci ñi daan peñe buur bi moom laa la tànnal comme jabar mooy ki daan peñe buur bi moom lañ ndax xam nga kan la Shufra la kenn ci ibriyaat yi jigéen ñi am na ku ma jël nag léegi mu dàq ma koy liggéeyloo mooy Shufra mooy ka bu ma leen doon wax léegi moom lañ jël comme mooy taxaw palaasu nag ki daan peñe buur bi Shufra moom moo koy taxaw léegi mooy ki yukaa bi du andi ñu déglu way bi mbokk yi yàlla nañ barkeelal céet gi yàlla na barkeel na nekk céet gu tegu ci leer fleur baa ngi nii ñi ngi fàttaliku nag taaram la rose muy fleur bu rafet boo xamee ni ñi ngi ñaan yàlla barkeel mariage bi aya burika urshul nuur yàlla nañ barkeel ci mariage bi waaye mu nekk mariage boo xam ni dafa tënku ci leer
burika urshu nuur. gis nga loolu mooy way bi waaye ñu gis Haamaan mooy indi seet bi mooy nekk garçon d'honneur bi. Haamaan a ngi noonu mooy garçon d'honneur bi ànd ak soxna si nag moo nekkoon coiffeuse la reine de Misra, la reine d'Égypte. waaw muy Asiyatu bintu Mazahim soxna sii ñuy maye moom moo nekkoon coiffeuse am moo ko daan toppatoo ci wàllu karawam. léegi nag kee nga xam ne mooy Shifra nga xam ni moo doon toppatoo Yukaabid yaayu Muusa moom mooy jël place am ndeysaan. yow yàlla ji nga xam ni yaay wattu jant nekk ci wetam ji ci wetu yàlla ji wàccal ci sa wàccuwaay bu mag sa yërmande googu tiiti wàcce ko ci moom sa barke ki yor sa waxi bii nag di Haamun nangul ko muy sa jaam bi di Haamaan ngir nga ràmm ci ndaw si doomu baay ba nag bëgg na ko aanu nag sa doomu baay jooju moo koy takk dafa bëgg mu nekk soxna ci moom léegi mi ngi lay ñaan ndigal nag pour nga may ko comme soxna. dox naa ko ndigal tàllal naa ko sama barke. jugal soxna si ndeysaan mariage bu neex. wàccal ci sa gàngunaay dalal ci sa gàngunaayu or seetoo seet ngelawal. gis ngeen Haamaan tey ni mu ñëwee moo nekk garçon d'honneur bi. léegi nag ndaw si dellu na nag léegi nag borom këram mooy aanu mi ngi nii ànd ak moom ñëw. koy léemu nag yow yàlla ji yow mi borom bu kawe bi sa jaam baa ngi nii mi ngi suuf mi ngi wàcc say suuf yi ndëggu daa bëgg ndax nangul nga ko mu nekk jëkkëru sa xale bu jigéen bi waaw waaw nangu naa ko barkeelal naa ko nangu naa ko jóg leen léegi nag ku jigéen ki mooy dem la reine mooy dem pour nag ñaanal yi moom tamit doomam wax ko ay kàddu laaj ko lan la bëgg sama soppe bu ndaw bi sama xarit ñaan ma sa cadeau mariage bu doon kii ma bu doon biddu ma jox la ko man de dama bëgg nga jox ma kii la daan ki nga xam ni cadeau bi nga ma ndaw si jaaxle nag cadeau bi nga bëgg ma jox ma ko mooy chamachi tati bi mooy ki nga xam ni moo mujjee ñëw muy Shifra war a jël place am moom laa bëgg nga may ma ko ndaxte xam naa ni mën na li muy liggéey buur bi nag xaw a téen ndaxte moom kooku moom moo fi nekk mooy nekk place ba mu nekkoon kon loolu bu ko defee du ko arrangé waaye gis ngeen ni ña aji woon nag àgg nañu ñoom seen xut àgg nañu ndeysaan ñi ngi noonu nag def seen tawaaf waaw ndeysaan waaw wa dan bi naas fi lxaj yatuuka daamiran wa ala kulli yatuuka rijalan wa ala kulli daamir yatiina min kulli fajjin amiq yashhadu manafia lahum
waaw wala taw beneen bi mooy wala tawafu bil baytil atiq gis ngeen ñi ngi noonu di def seen tawaaf nga xam ne ni ko def juróom-ñaari yoon bu dee góor day yukku waaw أيها الملك تقبل الله تخشعك وطوافك وسعيك yàlla na yàlla nangu sa ko nangu sa wër هلا شربت من ماء زمزم ndax doo ñëw naan ci ndeexu zamzam بئر مباركة mu ni géej la gu ndox mi la bu barkeel أم ذبيح الله إسماعيل نتبرك بالشرب dañuy barkeelu ci képp ku ci naan da ciy barkeelu kon naanal ci ndox mi seen xut mi ngi noonu mag sino ndeysaan kon la ñoon yàlla may leen ko aj feex nañu ba defoon nañ ay étude ba xam Màkka nag agsi nañu def nañ nag seen faratay aj la leen dese mooy ginnaaw tawaaf ba ñu ñaan seeni soxla nag اللهم رب هذه الكعبة yow mi boroom kaaba gu tedd gi تقبل كسوتها yàlla na nga nangul soxna si càng gi mu sàng kaaba gi اللهم ربنا أنت تعلم أنها حملتني أمانة yàlla xamoon nga ni waxoon na ma ñaanal ko بدعائها الذي ci ñaan maa ngi lay ñaan ci ñaan googu mu ma yóbbante woon nga nangu اللهم ابن لها بهذه الكسوة yàlla na nga ko fay ci lii mu sànge kaaba gi nga fay ko ci ay kër ci aljana ca nga muccal ko ci firawna اللهم واكتب لي مثلها yàlla nag ma may comme li nga ko may ci yiw ونجني من فرعون yàlla nag ma musal man tamit firawna ak haamaan ak seeni soldaar إنهم كانوا ñoom day ay dañoo wàcc yoon kon ñaan gu rëy gaa ngi noonu aj nan ba pare solaat nag def taxlil su mee ko nag solaat seen yére yeey nga xam ni mooy seen yére ñëpp a ngi leen di ndokkeel ndeysaan ñi ngi noonu pare nañu aj gu nangu daal dara amul fayam lu dul ajjana yàlla na ko yàlla may ci yàlla nañu yàlla may ñu aji bokk ñu ngi ñaan ci yéen ngeen ñaanal ñu aj màkka nag yéen kilifay màkka yi تعلمون أنني وقفت جيوشي xam ngeen ni samay soldaar maa leen taxawal ci biti ngir ormal néeg bii ولقد دعوتم الناس لأجتمع ñaanal ngeen nit ñi pour ñu ñëw حيكم هذا لأنصر فيه معطائي ngir ñu xool xéewal yàlla yi looloo tax يجب علي أن أتخذ تدبير kon damaa war a jël samay doxalin nag يجب على الملوك ndaxte buur yi daa waroon buñ dajeek nit ñi أن rek يحتاطوا لأمرهم ñu tëral seen plan waaw may nañ la ko وخلاك ذنب waaw loolu مرنا بما شئت wax ñu li nga bëgg a wax rek li nga bëgg ñu def جميعا طوع أمر ñun ñëpp ñu ngi lay déglu di la déglu انظروا لي من فتيانكم xoole leen ma ci seen xale yi ñu xam yoon wi nekk ay gidd yoo xam ne danañu mën a wan yoon wi wutal leen ma ci ñoom ay gidd maanaam ñu ñu tegtal yoon wi sinon ñëwal خذ أدلاء القوم jëlal ñi nga xamee ni ñooy tegtale yoon wi وراء كل دليل منهم bu ko defee ku ci nekk ngeen boole ko fukki gawar فخذ بهم طرق مكة ca ngeen wër yoonu màkk yépp nag lu xew انتظر kaay moo am lu ma la wax تعال معي حتى أحدثك عن الفرق kaay ma wéet ak yow am lu ma la dénk ndax dama laa wax nga wuti fukki xale yu góor yoo xam ne ñooy ñoo suñuy gidd waaye ku ci nekk fukki soldaar fukki gawar nañ ko topp am na lu tax sinon اعلم يا فتى أن ثلاثة الرجال xamal ni الذين كنت ألحظهم ñett ñama njëkkoon a seetlu cañ duggoon ci armée bi اختفوا اليوم tey gisuma leen tey jii am na ñett ñu ma wax lañ leen كلما topp صبروا أنفسهم على muñ leen seen bopp ngir dund gu yàgg تعرفوا غايتي ba xam li ma bëgg xam fi ma jëm رأوني محرما gis nañ ma may armal أطوف gis nañ may wër kaaba gi gis nañ may sànq kaaba gi ay yére ذلك منتهى ما يحملون من أخبار léegi nag bépp xibaar bu jógee ci man rek dañ koo bëgg a jël yóbbu ko ci Haamaan ak Firawna إليهما bu ko defee ñu yóbbul ko Firawna ak Haamaan loolu mooy ay agents secret lañ هيا كما أمرتك demal ni ma la wax nga def ko خذ الطرق جميعا jëlal yoonu Màkka yépp خذ كل طريق jëlal yoon yépp بعشرة من الفرسان fukk àndal ak fukki gawar يخرجوا فرسخا وراء bu ko defee nga topp leen ba ci ginnaaw Màkka تعثروا عليهم jàpp naa ni di nga leen jàpp ñoom ñëpp الأدلاء أيها الملك gidd yi ñëw nañ ñi leen di wan yoon wi ñëw nañ ñëw leen هناك بأعلامهم وأرشدهم ñi gën a xaw yoon wi ñoom laa la booleel kon la mu digal sinon احذر أن يشعر أحد moytul من أهل البدو في kenn xam ci ñi dëkk ci dëkk bi ak la ko wër باضطراب أمرنا bi sunuy mbir وأننا buñ ci xam dara نطارد أحدا نتخوفه بل على العكس يجب أن يشعروا أننا kon ñoom جامعين لأمرنا تماما dañoo war a xam ni am na beneen mbir bu ñuy plan boo xam ni bokkut ak li ma bëgg أين الأدلاء؟ ana tegtal yi ana giddi yi ñi ngi ci biti di la xaar demal nee na kon na dem ànd ak ñoom ndax am na ñetti agents secret yu ñu gisul te général bi xamoon na ni ay agents secret تحدثوا بما شئتم
وليبدأ كبير. na wax leen li ngeen bëgg ku makki na njëkk a wax kilifa gu tedd gi رفع الله شأنك yàlla na yàlla yëkkati say mbir وأقام ركنك yàlla na yàlla taxawal say dëgëral sa ndëgg البلد الحرام makka آية من آيات الله makka bi kéemtaan la ci kéemtaanu yàlla la néegu yàlla la التقيت بك في دومة الجنة ah daje naa yow dawmatul jandal nga yónni ñu بين يديك ay tegtal yu ànd ak ñun وطفقت تدور في البوادي ngay wër dëkk yëpp عامين كاملين ñaari at yu mat sëkk لتثبت هيبة ngir ngan saxal في صدور néegu الناس yàlla bi فلكأنك والله ci dënnu nit ñi رجل من أبناء daa mel ni yow إبراهيم wallahi ci njabootu Ibrahim nga ñoo xam ne dañuy jug ngir tasaar lislaam أنت أيها الملك aha kay yow buur bi خير من كثير yow yaa من البلد. gën ci ñu baree bari ci ñi fi jaar لقد تجولنا war nañu ànd ak yow فوجدنا من ذرية gis nañ ci sëti Ibrahim خلفا ay kóot lay ak njabu kóot lay goo xam ne dañoo sànq julli حتى إنهم عبدوا الأصنام dañoo dem bay jaamu ay xërëm وسجدوا لغير di الله. sujootal keneen ku dul yàlla ca loolu yaa ñu ko may الله xamal ni ñu bëgg yàlla gi ليس حكرا على أحد. ah yàlla féetale ko kenn yàlla mooy sunu buur mooy buuru waa adduna bépp وعلى عكس ما رأينا li ñu gis te muy wuteeg sofaan nag رأينا من أهل gis الأمم nañ ñi ay xeet ممن وصلتهم دعوة ñoo xam ne jot الإسلام liggéey lislaam وهم لا agsi ينتمون agsi إلى na ci ñoom إبراهيم بصلة نسب ولا ca عصب bokkuñu ak ولا Ibrahim رحم. deret bokkuñu ak moom غير askan أنهم استمسكوا waaye بدين dañoo jàpp الحق ci diine ji dëgg ji وتبعتهم ذريتهم فيه. ñu topp teg seeni njaboot ca loola ولا كلنا لآدم ñun ñëpp وآدم ci aadama lañ jóge ci aadama ci suuf la jóge ولا فضل لأحمر على kenn أسود gënul kenn ولا أبيض على ku ñuul gënul ku weex gënul ku ñuul lu dul ci ragal yàlla rek la ñu gënantee kilifa gi ويحك tuskare ñeel lu xew وما عدت يا فتى. looloon def jege si lu xew قبضنا عليه jàpp naa ñett ñëpp أضلهم الله على أول الطريق yàlla daf leen a sànq yoon wuñ jël dañoo jaawale yoon wi ma jàpp leen andi leen gaaw kon gis nga gaa yaa ngi noonu ay agents secrets la ñu woon man moo leen yabaloon jàpp nañ leen nag lettre bi lañ yoroon bind ci lépp luy rapport bu ñu war a jële fii ay fi mu jaar yóbbu ko fii عليها أختامها مال lii la gis nga signature Haman mi ngi nii خذوهم إلى سفح الجبل yóbbu leen ca montagne ya واضربوا ñoom أعناقهم ñëpp rey leen ñooñu dañ leen exécuté ay agents secrets lañ yu bëggoon a feeñal plan état far état jàpp leen nag léegi mu ne na nga leen rey nag waaye Qaaruun mi ngi nii mbokk yi màgg na ñu bàyyi ko xel xool ko rek mook bàyyam ña ngi ca àll ba bàyyi booy dama laa bàyyi woon ngay nelaw ma jël saa mbaam mi wër naa fii yëpp dem naa pa biir sabr fa Ibrahim sampoon ويلك يا بني yow tuskare ñeneen yow sama تضرب في الصحراء da ngay sonn ci yoon ci àll bi yow kese وأنت غلام xale bu ndaw nga bu néew doole dee fii moom de xanaa xanaa moo ni dee ànd ak maam bi dee sax moo gën ñu dee fa la ñu nekkoon ci kilifteef Firawna ak yere Firawna ya ولكنك لست كسائر بني waaye waa bokk waa banu Israël أنت اليوم tey jay من أوتاد فرعون yow bokk nga ci ndëgëraay Firawna فأردت خدمة ديوان léegi bokk nga ci ñi agents secrets yi فلم تعد عبدا ترهب nekkatoo jaam bu ñuy door yar بل صرت من رجال فرعون léegi ci kilif وهامان ci góori Firawna yi nga تركوا bokk العطاء lay leen di jox الجزاء. ñooy fay gu rafet xoolal lii bàyyi xaalis bari bi lii day mbell la lii mu la ñuy wax or xoolal or la ñaari monnaie تشتري عنز العشراء lii de mën nga ci am xaalis bu bari تشتري بقرة mën nga cee jënd nag ثم ولكن waaye nag من أين لك به؟ foo ko jëlee dama doon wër ci marché yi ma gis ñiy peese duñu wàññi duñu yokk waaye ñoom dañuy lekk ci gaalu nit ñi ci alalu kiy jën danañ ko nax ba lekk ci alal ji am nañu ay peesekat nga xam ni buñ koy génne ak yeneen yoo xamee ni bu ñuy jënd yii bu ñuy jaay la yii bu ñuy jënd dañuy waaye ñiy natt nag amuñu xale bu leen dimbali ma dem ni man leen teemaa liggéey ak yéen mu ne yow loo man ma ne ko man it xool ma ndax mën naa rek ma mujj di ko nattal ak di ko peeseel di ko nattal ak a peese ba ma gisee bénéfice ba bari mu jox ma lii or la mu ko joxe في ساعة من benn النهار waxtu ci bëccëg bi يحصل صبي xale bu ndaw bu mel ni yow fexe ba am ñaari karaat ci or
كأننا ما عشنا ولا ولدنا ñun daa mel ni maa ولا mus ñu woon a dund رأينا waaye ñi ngi الدنيا doog a dund waaye nag ñi ngi doog a dund ما أيسر الأرض ay waaye wërsëg moo yomb waaye إنما أوتيته lii على nag علم kenn joxuma ko nag sama xam-xam bopp la وبعد يا قارون léegi yow Qaaruun ginnaaw loolu nag حسست لك من جيش فرعون xoolal naa la armée Firawna bi إنه يعسكر في أطراف xam naa ni ña nga ca wetu xaris بخن بخن bar يا yàlla na nga ابن barkeel الخطاب. waaye yàlla na nga barkeel حتى الجيش ba ci armée ba ak nga fa عرفت مكانك. xam nga palaasam اسمع يا بني déglul yow sama doom لا يشد الضباط والجنود soldaar إلينا yi duñu في هذه البادية الجرداء waruñoo agsi ci ñun ci kii bi ci dara léegi waruñoo xam ci ñun dara lekk والنساء ñaar la soldaar yi bëgg mooy góor ak jigéen ak lekk kese وقد زودنا هامان Haamaan loolu بالمال jox nañu alal ju bari لكي نتحايل في الوصول ngir إلى ñu fexe ba ذلك àgg ci soldaar yooyu الذين اندسوا في صفوف ñi nga xam ne ñi جيش dañoo فرعون. surtout xam ancien secret nekkoon ca biir armée ba فما علينا الآن kon li ñu war leer war ñu ludul إلا أن نذهب قرب dañoo war a dem ba jege camp militaire yi فنضرب قبة bu ko كبيرة defee ñu def foofu benn tànt ونرفع عليها راية ñu daal di حمراء fay samp drapeau bu xonq nekk ci seen wet ونشتري من ñu أسواق dem ca seen marché yi jënd ca alal ju bari ñu jënd ca lu bari جوار حسان jënd ay jigéen ñu rafet أو خمسا أو juróom ستا wala juróom benn ñu ونزينهن taaral leen ñu ونبهرجهن préparé leen ba ñu rafet فإذا ما صنعنا suñ ذلك defee loolu nag أقبلت علينا أفواج الضباط boo ko defee والجنود soldaar yi dañuy ñëw ci ñun فعرفنا أخبار سنحور boo ko defee ñu xam nag dëggantaan ووصلنا إلى رجال mbiri li nga هامان. xam ne mooy seen xóot Chifra ngi noonu ànd ak wax naa leen léegi Chifra nag moom la ñuy jox place wu soxna si nga xam ne mooy coiffeuse buur bi ndax léegi dafa marié mi ngi noonu ànd ak Yukaabid mu koy wan nag palais bi pour en cas mu xam léegi nag moom la ñuy jël comme sage-femme de l'État mooy jege kii bi xam ngeen moom liggéey yi mën dafa bari waaye dafa am benn poste bees bu ñu ko war a dénk مولاتي kilifa gi المرضع يكابد Yukaabid mi nampal ماشطة شفرة ànd naag التي وهبتها مولاتي ماشطة للأميرة بي- الملكية تيتي فارو ñëw na taxaw place Faara ñëw na أدخليهما dugal leen ñoom ñaar Yukaabid ak Chifra kon mën naa dellu Chifra nag daa mel ne am na poste bu ñu koy waaj a dénk أحكمي التاج tëjal ma bunt bi Mariam dee ngi noonu moom tamit مريم Mariam مريم أيتها العبرية Mariam Ibrahim ما أعجلك yow loo yàkkamti nii هذا موعد الملك loolu mooy suñu waxtu rendez-vous وينبغي أن أخلي أمي من الانشغال damaa bëgg a dimbali sama yaay ci yenn liggéey ma yoral ko حتى تتفرغ لمولاتي ba kere mu pare ci soxna si Mariam أتنزلين بهما إلى da البستان؟ nga leen di yóbbu ca jardin ba كلا ah kay déedéet إني أصعد بهما إلى المكتبة yóbbu naa leen ci منذ رتبت مولاتنا معلما للصبيين moom nag léegi ñoom ñaar ñoom dañuy jàngal xel أن أميرنا موسى waaye suñu mbir ñi Moussa ak Haroun dafa wuteeg Haroun هو ما قلت يا نبي حور yaa ni bi xur loo wax yow كما أدراك loo ci xam موسى مصري موسى من مصري لا. النباهة والحضارة moom dafa yeew dafa muus أما الآخر waaye ka ca des فمن جبلة أخرى kooku beneen famille la bokk لا يصلح إلا لما تصلح له الأنعام moom dara mook bàyyi may ñooyam rek gis nga day sabote مريم Mariam خفضي عليك ولا تسرعي waaye falal bul yàkkamti إن أمك الآن sa yaay day في جناحها الملكية dafa عند nekk مولاتي. ca kilifteefu buur ba gis nga day sabote daf ko fiire إلهي yow suñu boroom يا من لا تواري منه سماء yow mi nga xam ne asamaan làquwul ci moom ولا أرض suuf it أرض suuf tiimu ko يا من يغضب على من لا يسأل yow mi nga xam ni day mere ku ko laajul ها نحن نسألك ñu ngi nii di la ñaan yàlla فلا تحرمنا آمين
yàlla boo ñu xañ say may إلهي yow sama boroom أنت المبتدئ بالعطاء yow yaay tàmbali ciy joxe قبل الدعاء bala ñuy ñaan nga may ñu وبالإفضال قبل السؤال bala ñu lay laaj nga jox ñu ما أمرتنا بالاستغفار loo ñu digal rek yàlla إلا وأنت تريد المغفرة lu dul ni yow njéggal nga bëgg ñu ngi lay ñaan nga may ñu njéggal فأنت المحسن yow yaay kii rafetal بادئا yow ci وعائدا mujj ba commencement bi yëpp تسرك الطاعة ولا تضرك المعصية yàlla kenn mënu laa lor dara mënu laa lor yow suñu borom kon ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu وارحم ضعف عبوديتنا yàlla na nga yërëm suñu néew doole ak jàmm yàlla ربوبيتك ci sa mbaax ak sa tabe سبحان القدوس النور ñi ngi ñaan yàlla ba ko bàkk moom mi nga xam ni daa màgg moom mi nga xam ni kiiraay mi dafa yaatu خفاؤه شدة الظهور إلهي yow sama borom كيف يحيط بك عقل أنت benn xel mënu laa xalaat ba jàpp la أم كيف يدركك بصر kon bëtu nit nan la lay gisee yow yàlla تعاليت في ذنوبك kawe nga lool màgg nga وتقربت في علومك yàlla soxe nga sori nga kawe nga yow yàlla أنت لنا يا إلهي yow suñu borom de ما نحب yàlla nag ñu digal فاجعلنا لك كما تحب yàlla nag ñu defal comme ni nga bëgg سرورنا بك هو السرور sa mbégte ci yow mbégte la وسرورنا بغيرك هو الغرور kontaan ci keneen ku dul yow mooy sa meg sa mer sa dëgg لا يسع البيان dara kenn mënta leeral say leer ولا يليق باسمك الكتمان sa turwa lenn mënu koo nëbb yow yàlla cooy فحببني فيك يا إلهي yàlla nag ñu boole ci sa mbindeef yi nga aar yàlla nag ñu làq تهون علي به كل شيء ba lépp lu ñaaw rek da oyof ci ñun gis nga day ñoom ñëpp a jokk nag allahu akbar cheet tet lii la leen buur bi doon doye ñoom fi mu nekk nii ci pale bi ñooy alqaanitaat alsaalihaat soxna yi nga xam ne dañoo tëbbu jëm ci yàlla dog jëm ci yàlla soxna su buur baa ngi noonu di Mariam bintu Madahim yaa ngi dégg Asiya bintu Madahim ak ka nga xam ne mooy Shifra ak Yukaaba di muy yaay Moussa ñoom ñëpp ñu nekk seen biir néeg ci xalwatu rabbina kenn par kenn di ñaan ñu déglu la mu ñaan yàlla nag ma tabaxal kër ca àjjana ca musal ma ci Firawna ak nitam kon gis nga mi ngi noonu jotaay baa ngi noonu mooy jotaay juróom-ñetteel ba làqu lu baree bari ci ay njàngale waaye làqu lu baree bari tamit ci ay kéemtaan rawatina kéemtaani suñu borom yi mbokk yi de xam ngeen ni Yukaabid mi di soxnas ki nga xam ni mooy Imran di yaay Moussa ak ki nga xam ni mooy Asiya bintu Madahim di soxnas Firawna ak Shifra mi nga xam ni moo nekk sage-femme bi moo ko nekkoon ca léegi ñu def ko nommé ko comme mu nekk coiffeuse buur bi di ko taxaw ci lépp yu mel noonu ñoom nag gis ngeen seen ngëm yàlla gën naa xóot gën nañoo jokk ca yàlla waaye de ñu ngay wét ci seen néeg ndax Moussa mi ngi commencé nag di ñëw si di màgg si ndànk-ndànk mi ngi commencé di ràññee ak a xàmmee waaye gis ngeen nii sinon Sinxuut mi nga xam ne aji woon na Màkka moom it ajam pare na waaye mi ngi doon contrôler toujours ñi nga xam ni ñoom la Haamaan yebal pour ñu mën ko gàllankoor ci liggéeyam gis nga la ca xew yépp mooy leen fexe na ba xam na leen maîtriser na leen yebal nañu jàpp leen exécuter leen wax ni leen rey ndaxte ñooy ay nooni suñ boroom lañ subhaanahu wa taala kon nga gis ni jotaay boobu jotaay bu am solo la waaye gis ngeen ba tey ndeysaan li nga xam ne rek moo ca am ci tawxiid bu set wéetal yàlla bi nga xam ne soxna yi nag commencé nañ caa soobu léegi dinañ xam nag lan moo ci topp ci beneen épisode bi ndaxte ngëm yàlla boo commencé feeñ rek problème moom dana commencé am incha allah ci jotaay bi ci topp danañ xam la ci topp ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk ci Yàlla Maam Bokar Cissé ki nekkoon ci technique bi Alfayim Sarr Thiénaba TV àndoon ceeg yéen lu ci jub yàlla lu ci da nga ñu ngi leen jéggalu
in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiq illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda